alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. bokki jullit yi di bokki taalibe bi ñoo leen nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci jotaay yi tey ñu war a jël bindum ñetteel bi ci bindi minal baaxil xadim ñu war a dale nag ci kerseeg sëriñ bi radiyallahu anhu. sëriñ Bachir wax ni bokk ne ci kerseeg sëriñ bi ni daana dem ba séen nit kuy def ak luubal ci biir kër gi mu xàmmee ko bu ko gis jëkkee gise koo ko gisu ko day randu ndànk ngir bañ koo gàcceel ba koo ko def la muy def ba noppi daal di dem. waaye war gi mu war nag ci moom mu digle lu baax di tere lu bon rawatina ci ku mel ni moom ak ñu mu ko seqal faaw dana dajale mbooloo mi waajoo jee doon def li xool ga teewee jataay ba mu waaraate yu tar ci wet googu yi wet ga kookee doon luubale ba kooka bu deful dana xam ni wax ji moo ko moom mu doon jëmm ju daan mooy tandiku dari nit ñi ndax daana wattandiku lu jëw lool ak rambaaj ba àggoon ci dayoo boo xam ni kenn ñëma ko te dugg ak moom ci lu mel noonu ak ku mën a doon nag ba li ñuy wax sax ci ni dagan na ci jëw muy waxtaan ak sa mbokk ci meneen mbokk moo xam ne dafa am lu seen diggante nga di ci waxtaan te jubluwoo ko ayibal mbaa dara loolu sax du ko jege fenn xeet woowu sax du ko jege fenn jëw ak rambaaj moom bari na lool lu mu ko wattandiku loo moom sëriñ bi radiyallahu anhu di réyal lool seen mbir ci ay xutbaam ak i bataaxelam yi muy bind ak ndénkaan yi muy bind yooyu bari na lu mu ci wattandiku loo ñaar yi. sëriñ Bachir ne dégg naa ko benn bis mi ngi wax moom sëriñ bi ne bëri yonente yi ak nit ak wàlli yi ak borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam de dañ ko tooke mooy dañ ko poissonné wax ci ñoom lu ñaaw moog naan tooke naan poisson ñooyam bari na loolu mu daan faral di wax al muslimu hadis bi mu koy baamtu lu bari di wax ne al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi bari na loolu mu daan wax hadisu al muslimu man salima jullit mooy ki nga xam ne jullit mucc nañu ci aw laam ñu mucc ci ab loxoom bari na loolu lu mu daan baamtu hadis bi wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla gëm bés penc nay wax lu baax tey noppi dina leen bari na loolu lu mu leen daan baamtu ñoom ñaari hadis yooyu di leen fàttali nit ñi saa buy wax ak nit ba yëg ca luy tekki ni waaja dafa junj jëm ci ab jëw képp daf ko jaaj ca saase saa buy wax ak nit ki ba yëg ci biir wax ji ni waa ji mi ngi jéng jëm ci rambaaj mu jaaj ko ci saase. tabuk sëriñ bi radiyallahu anhu mu wax ni nag ak tabam moom mu wax ni bu dee ak tab nag mooy wax sàllam yi mu daan war moom sëriñ bi amul dara lu rëy ci moom ci joxe lu mu yor nu mu toll it xelam li mu koy jox lépp mooy rek joxe ko moo tax da daan financé ay yàlla dem ci ak jàppandi lool di def isaar te mooy loo bëgg-bëgg mbir rek aatan koo jox keneen li alxuraan di tagg ni wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa saxaaba yi la doon tagg ba wax ni dañuy seet lañ bëgg ñu joxe ko ak doonte ittewoo nañ ko sax ak luñ ko soxla rek mu ne bu jógee jëm ci lu baax day jaayu day am mbégte lool ak di sikkaréew jëm ci ak tab ni ko ibnul muhalla woykatam boobu waxee ni ida htazza lil maarufi wartaaha lin nada wa ahta hata samhi gayril muannabi fa daniya min maanin wa kaabin wa haatimin wa min harimin dani wa dani wa alil muhallabi mu ngi sëñ bi saa bu jógee jëm ci yiw mbaa mu sikkaréew jëm ci ak tab de bu ma tudd mahan bu ma tudd kaab bu ma tudd xaatim bu ma tudd harim bu ma tudd alal muhalab ñu ñëpp bàyyi leen du seen morom mu ne sëriñ bi radiyallahu anhu àgg na ci ak jot na dayub tabe waaye bokk na ci ak tabeem mécceem boppam te mooy jëmmi boppam la jox baayam rek di ko liggéeyal lépp lu mu am jox ko joxe sa métier nag te booba dencoo luy toll ni naqiir mbaa fatil kon loolu dara féetewu ko te it arab yi dañuy wax ne al juudu bil izzi fawqal juudi bil karami tabe ci daraja nag moo kawe tabe ci alal mu wax ni mësta nay ci dara gannaaw bu mu xasee joxe métier bopp moom muy jëm bopp mu liggéeyal baayam ci lépp waxtu yëpp mu jox ko baayam dara mënut a rëy ci moom ci kuy sàkku baa ku yelwaan baa ku ñëw di ko siyaare si baa ku mën a doon mu gis mu yaayoo ko rek lu la mën na ko jox ci àdduna ndax gannaaw bu mu amul lu dul benn tib da koo joxe amul lu dul mel boobu nangu koo joxe amul lu dul benn fas bu muy war nangu koo joxe
amul lu tër yam daan sukkandiku ba noppi nangu koo joxe kon dara dootu mën a rëy ci moom sëriñ bi radiyallahu anhu amul lu dul mbayam joxe ko ngir rek doyloo yàlla ak dëggatloo ko ak dëddugum dëddlu yàlla wuute lool ak seytaane te fekk seytaane moom jamono bu ne li suñu borom wax ci alxuraan rek ak seytaane ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha mu daal di juyoo ak seytaane ci loolu yi mu koy dalal wéeru ci yàlla moo tax yàlla musal ko ci seytaan sorilal ko ak ñàkk sorilal ko ñaawteef dëggalal ko ab dooleem ba mu ko daloon moom suñu borom muy ak njëggal ak dogu ak ngëneel lu yaatu mécceem la joxoon way juram yàlla dajaleel ko métier yi ak borom métier ñu di ko defal lépp lu mu bëgg ci ay mihraab ak i jàkk ak i jumtukaay kenn ku ne ci ñoom rek la muy lijjanti lépp mooy lu bëgg lu sëriñ bi bokk na ci tabuk sëriñ bi ak ku mbaaxam ak itteem ju rëy képp kum daan dégg ñu koy askanale ci wilaaya mbaa muy boroom xam-xam bu ñu xam dana ko jéem a xam jokk ko di ko yónnee alal di lu mu mën ci lu rafet deflante ko moom ndax alal yi mu daan joxe jamono bu ne alal jaag fay dikkal waaye ne Hajjaaj dëddu woon tabaala sëriñ bee ko gën a dëddu alali àdduna ji koy dikkal ni sëriñ bi dëddu woon alali àdduna ji koy dikkal moo raw na Hajjaaj dëddoo woon ci tabaala dañuy wax ne dëkk bu ndaw la mu nekk ci Yaman Hajjaaj ba ñu ko fa yebalee mu ñëw ba jub ko wax gédd mi ba anam ndax soreti na mu ne ko janj bi moo doos diggante ak moom mu ne ko falu ci dëkk boobu janj doos di làq di neexuma dara daal dëpp sàmmonteeg sëriñ bi radiyallahu anhu bokk na ci ak sàmmonteem lépp lu doxoon digganteem ak ay mbokkam ci luñ bokk ci donn ko mu bokk ko ñoom rek da leen ko bàyyi lépp lu mu donnoon bokk ko ci mbokk da koy bàyyi ñoom ko bokk rek ngir sukkandiku ci yàlla ak doyloo ko magam sëriñ Mamoor Jaara ak nijaayam sëriñ Bousso bi mboolem jaam yi ñu donne woon ca maam yi da leen ko bàyyi bokk na ci ak sàmmonte gum sàmmonte bi na wuta dëkk na wuta bay ci suuf si muy suuf si Mbàkke Bawol si nga xam ne mi ngi jóge woon ca maam Maram dem nag ci béréb boo xam ne kenn mosu ko moom ci liñ xam sanc fa ngir dafa jaamu yàlla ak dafa liggéey bokk na ci sàmmonte sëriñ bi radiyallahu anhu li nga xamante ne kenn ci taalibe yu mag yi moo ko ne la ku ñuy wax Maxari Ja Maxari Ja dafa wax ni sëriñ bi dañ daan wax ni leen daray jàmbur da bu leen ko jege di ko wax ay yoon yoon bu leen jege daray jàmbur mu ne bokk na ak sàmmonteem ni gis naa benn bis moom loolu sëñ Basiru mooy nett leen gis naa benn bis ab jaam ñëw ci kenn ci taalibe yi ab jaam boo xam ni kenn ci donga yee ko moom ci lu dul ndigalul ñam ko bokkal kenn ci donga yi dafa am jaam boo xamante ni daf ko bokk ki mbokkam jaam ba ñëw bokk ci liggéey bi di liggéey nekk fi lu yàgg comme liggéey lu yàgg te moom yi di sangam bi mu set si woon ci dara ji dafa am ñu mu ko bokkal te ñooñu joxewuñu woon ndigal ci mu ñëw di liggéey ci liggéey bi ko sëriñ bi déggee dafa taalibe ni leen digal leen ko mu dellu ci sangam yooyee te bu leen nangooti lu mel nii muy tàbbi ci biir liggéey bi te na ngeen xool fan yi mu fi am ngeen xayma li mu fi liggéey ngeen jox ko sang yi ngeen jox ko kilifaam yooyu loolu bari na lu mu koy def loolu di taral lool ci seex yi ba yor mbooloo mi ci lu mel ni lii bari bañ rek ñu dugal ci dara luy nur lu léwut sëñ Bachir ne sàmmonte gi sax moom fàttali sàmmonte biir gam daan sàmmonte ak ni mu daan contrôlé diggante ak borom mu ne misaal ma la ci jox rek men lay doon nga xiyaas yi ci des mooy ni waxtu wi farata ji joxe bu ñu war a joxee farata waxtu julli bu jotee noonu kenn defal ko ci dara te dangaa joxe farata ji ba noppi neen taalibe bu ñu misaan nekk ci ab liggéey bañ taxawal julli kenn du yëngalati ab bant rek kenn du ko yëngalati dara ba ñuy julli ba noppi bu fekkee nit dafaa ñëw ku xamul secret bi ku xamul doxin woowu yi ci sëriñ bi mbaa mu doon gan ba tax mu liggéey dara ci jamono yi waxtu julli ci waxtu wi ñu war a jullee bu dee lu mu doon ràbb la bu dee lu mel ne aw sàkk ba dañ koy tiri mu set wecc la mu fa jot def ñu defaraat ko ginnaaw bu ñu jullee ba noppi waaye la mu fa jot liggéey ci jamono julli ji moom sàmmonte ak borom dina tax defar nañ ko tiri ba mu set bu jàll ñu doon ko defaraat ba ci weeru koor du ci nangoo liggéeyloo kenn ku wóorut ba ci weeru koor du la ci def loolu dara
nee na bu ma demee ba àgg ci di waxtaan ci maqaama yi nag danaa la indil lenn ci ab jubluwaayam incha allah ci ni mu la doxe ci noonu wallahu waliyu tawfiq wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawaa'i tariq. kon boo léegi ñu dugg ci fànnu tasawuf mu doon dërsub ñeenteel bi incha allahu taala.